Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf commission d'enquête parlementaire bi waa PDS doon sàkku am nañu ko yëral xët mu njëkk Soleil national mi ngi ñuy wax ne plénière bi amoon démb ci pénc mu ndawi réew mi député ya fa ne woon téeméer ak ñaar fukk ci ñoom woote nañu wéy ànd nañu ci ñu taxawal commission d'enquête parlementaire bi war a leeral tuumay nduxum ak mbuxum gi Karim Wade ak i gaayam di tuumal waa conseil constitutionnel député yu Benno Bokk Yaakaar yi ñu gis ñuy jàppale waa Parti démocratique Sénégal ci li ñuy sàkku am na lenn ci député Benno Bokk Yaakaar yi yuy leeral ci journal bi li ko waral moom Soleil national gis na ni ne élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 février 2024 bu ñu moytuwul danañu ko reporté bés bi le jour ne ko du mën a la déet commission d'enquête parlementaire gi ñu taxawal démb ci assemblée nationale aw yoon la wu ñu xàll woo xam ne bu ñu ko wàccul ci toxal wote yi ci lañu jëm lu jëm ci li xewoon démb ci assemblée nationale yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne waa Wallu ak waa Benno ñoo booloo def bloc ba tax commission ba jàll Karim Wade mi fa gub dëndam di zibile ci yéenekaay bi bés bi le jour nee na wax na ne beneen xeex bi ci topp nag léegi mooy fexe ñu reporté élection présidentielle yi Thierno Alassane Sall mi fi sulli woon coowal double nationalité bu Karim Wade bi ba taxoon conseil constitutionnel génnee ko ci élection yi moom Thierno Alassane Sall bés bi le jour mi ngi ñuy wax ne nee na dafay porter plainte député Mame Diarra Fam ndax da ko agressé démb ci assemblée nationale woote na wéy ba taxawal nañu commission d'enquête parlementaire ba réew mi quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk journal L'Info bind ne waa Benno Bokk Yaakaar ak waa PDS ñoo wane seen doole démb ba tax yëf yi jàll yëf yi mu di commission d'enquête parlementaire bi ñu taxawal démb lu ci Sud Quotidien gis ba bind ko ci xëtamu njëkk mooy waa PDS am nañu liñ doon xeex téeméeri député ak ñaar fukk ñoo woote wéy ñaar fukki député ak ñeent woote kontar membre yi ci biir commission ba Sud Quotidien nee nañu fukki membre ak benn la war a doon waaye matu ko juróom-ñeenti membre lañu li ko waral mooy waa groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñoo ne duñ ca bokk duñu siéger ci commission bi enquête dina kay nañu assemblée nationale am na neneen ñu yees nu mu tëggoo ni gis nañu léegi waa PDS ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu joxante loxo point actu di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne am nag alliance gu yees gu juddoo ci assemblée nationale waa Wallu di ñoom Karim Wade ak waa Taxaw di ñoom Khalifa Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar mu di waa kër Macky Sall yi booloo nañu boole seen doole démb wane ko ci assemblée nationale ba tax commission ba taxaw mi ngi ñu xamalit moom yéene kaay bi ne ñiy jàppal tànk parti pur ak député yuy soxee ko ca parti Pastef ba woon dañoo lànk kandaare ne dañuy ci bokk ci biir APR point actu nee nañu gis nañu fa ñoo xam ne dañuy affiché kaboy dawal indo mu di ñuy matt di ëf commission d'enquête parlementaire bi ñu taxawal démb ci assemblée nationale témoigne li mu ci gis mooy assemblée déclaré na guerre conseil constitutionnel la Sénégal nañu assemblée ma nga jëm ci kaw sage ca conseil constitutionnel journal Tribune di laaj ak li xew démb ci assemblée est-ce que du jur ñaar benn moo dañu suspendre processus électoral bi ñaareel bi duñuy reporter élection présidentielle yi ci ñuy sàkku ñu reporter wote yi kenn ca ñoom mu di Karim Wade journal Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne li ko tee am ndam ci yëf yi lu néew la Source A bind ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi xupp juge ca conseil constitutionnel député Seydou Diouf bokk ci Benno nañu ci journal bi bu ñu convoqué juge yi ngirub enquête parlementaire ñu bañ a ñëw bu boobaa nañu xam ne député yi magistrat Cheikh Ndiaye tudd ca plaintam ba ñuy duñu woote seenug levée immunité parlementaire commission d'enquête parlementaire bi sampi démb ci assemblée nationale l'observateur li mu ci gis mooy assemblée ubbi na aw yoon wu nar a jaxase carte gi ñi ñu tudd ci tuumay corruption l'Obs mi ngi ñu waxit ne dana jafe lool ñu auditionné leen jànge na ñit ci xët mu njëkk l'observateur ne Bassirou Diomaye Faye ma ca kaso ba génnagul léegi ndax liberté provisoire bi mu doon sàkk mu di bàyyib néggandiku yëfi antuwul dañu ko rejeté libération di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu yeggee naqaru xol wi ci waa coalition Diomaye président amee Vox Populi nañu fi ñu tollu tembe mbir yi jaxasoo nañu ba yegg ci lool ci jamono joo xam ne ñeenti fan kott moo des ci ñu door campagne électorale bi ndax dimanche ji di ñëw ci la campagne bi war a tàmbali campagne électorale boobee l'observateur mi ngi ñuy xamal ne ay caaxaan defu ko ubbil yéenekaay bi am na kenn ku leen xamal ne ngirub candidat mën a def ab campagne électorale bu jaar ci yoon dana ca ñàkk lu mu néew ñaari milliards ñaar ci footballkat yi équipe nationale yi ñoom la stade yéenekaay xëy ci xëtamu njëkk muy Idrissa Gana Gueye ak Cheikhou Kouyaté journal bi di laaj ndax coupe d'Afrique bii di ñëw mu di 2025 ndax dana leen fekk ci équipe bi ñoom ñaar leneen li jara laaj it ci équipe nationale football bu Sénégal recours yéenekaay xëy na di ko laaj bi mooy entraîneur équipe bi di Aliou Cissé ndax dafay dem am ndax dafay toog